حاجاتي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. ñu ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu kenn ku nekk sa tur sa sant comme ni ñu koy faral di defee rek jamono bu nekk. tey dañoo indi njariñu soble. olof naan ko soble, tubaab oignon, arab basal. waaye nag yiñ ciy indi nag njariñ bi ci jiitu ñi am hémorroïde te mu sonal leen su ñu amee soble, mais soble bu dijj lay doon nag, soble bi xam ne dafay rëy. su dee góor la dafay ut ñetti nen baxal ko ba mu bax, nen bu ñu baxal. su ko defee daal di dëbb soble bi, xooli soble bi dëbb ko boole ko nenu baxal bi. doo ci def jumbo, doo ci def xorom, noonu koy dëbbee ak nen bi ba mu ànd. bu ko defee soo ko booleeg nenu baxal, bu dee góor la ñetti nen lay baxal boole ko ak moom, mais day xoole der bi ànd ko ak soble bi dëbb ko ba mu ànd. bu ko defee su xëyee balaa moo lekk dara soble maanaam li mu defar noonu lay lekk. lu ko gën a gaaw ci hémorroïde neexut a gis. moom boo jëlee doomu soble bu rëy ut ñetti nen yu ñu baxal, bu dee góor la, bu dee jigéen ñeenti nen lay ut ak doomu soble bu rëy, dëbb ko ba mu ànd ak nen yooyu di ko lekk ko nag à jeune. tant que jeexul du lekk leneen. waaw tant que jeexul du lekk leneen. loolu lenn la ci baax ci hémorroïde. ba tey itam ku jël karité, am na karité boo xam ne des koy lekk. karité boobu lay ut toggee ko ak soble di ko lekk kuddu suba avant ndékki, kuddu avant añ, kuddu avant reer. loolu itam lu baax ci hémorroïde la ak ay yax. ñetteel ba dana mën a nekk tam suppositoire ci wàllu hémorroïde. boo jëlee soble ak karité togg ko, ki am hémorroïde di ko def tam ci suufam, dugal ko ba ci biir, da koy seeyal. bi mujj nag antibiotique la itam ci rabu àll yi. lii di lapin, xob bi su fekkee yaa ngi koy jox moom lapin ak xobu laaj di ko boole di leen ko jox, antibiotique la. ndax lapin dafay bëri feebar yu koy dal, lu feebaru ngaana daf koy dal. soo ko dee jox xoolitu soble du ko dalati. ba tey itam góor bi nga xam ne dafa am infection, fexe di lekk soble bu ñuul, maanaam soble bu ñu marine baax na. su ko dee faral di jël da koy dimbali ci wàllu infection. baax na trop ci infection góor bu ko amee, daf koy traité incha allah. baax na itam ci kàttanu góor. di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.